awuusu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk jullit mbokk taalibe ñu ne siyaar baax a baax di beral nuyoo sunu mbokk sunu taalibe di taalibe di sunu àndandoo Mor Sarr TV nga xam ne site bi ñu nekk di yaatal mbir mi moom moo ko jiite di ñaanal lépp loo xam ne moom bëgg na ko ci rek suñu borom tawfeex ko barke Seex Xaadim nattabli leen ne ñu ngi ci weeru gàmm ba tax tey ñu ànd ak Cheikh Abdou Lahad ñi nga xam ne borom xam-xam bu mag la di borom xam-xam bu sell tey nag ñu dikk ak moom di ko laaj ci ay question maanaam li nga xam ne moom noonu leen war a gàmm ak yan njëriñ nekk ci gàmm ak yi nga xam ne sunu sang ba di sunu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nan la ko daan màggale guddi ko kon nag Cheikh Abdou Lahad mu lay dagaan ci kàddu yooyu noonu nga jéem a leeral man mooy guddi gàmm incha allah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wahdahu wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'da mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal leen jàmm ji yaatu te defal ñu ko ñun ñëpp ñu ngi ziar bu baax sëñ Mor Sarr mi nga xam ne moo borom site bi di ko jaajëfal muy ko xamante ni ko jàmbaare la lool di ko ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ko jàmm ñu bari ba mu def nekk affaire bu mag a mag di ziar bu baax a baax suñu jëwriñ ju baax ji nga xam ne mooy suñu mbirin moom nit ku baax boo xamante ni ne borom xam-xam la boo xam ne itam ku bëgg lu baax la ba ñëw ci laaj bu am solo mooy sëriñ bi naka la daan dundalee gàmm mu ne xam na ne weer wi weeru màgg la weeru sell woo xamante ni ne ki nga xam ne moo gën ci nit ñi ci la gane jamono te mooy alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom lu jiitu muy gane àdduna moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeram ga moom la suñu borom njëkk amal ne ko Sëriñ Tuubaa waxee maanaam leeram yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na doon sujjóotal suñu borom subhaanahu wa taala te booba yàlla sàkkagut suñu maam Aadam sajada lil jalili xablal xalqi aadama nuurul Mustafa dil xaqi macha allah ko maam Baay Ñas waxee woon nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaari nga xam ne leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy cosaanu cosaan yi moom la yàlla njëkk amal ci mboolem luy am waaw te itam mooy bàyyi mboolem doom yi waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon màggal ko guddeem googu lu yella waaw lu yella lool moom nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax naan laylatu mawlidin nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maxwi taabi wa torisit atumi nee na guddi gi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo de gane àdduna nee na guddi ko guddi faruk sikk sàkk la waaye guddi faruk coono la waaye guddi set la ci ay bàkkaar ngir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu jiitu muy ñëw àdduna fekkoon na àdduna bi lëndëm këriis ak ay lëndëm ak ay ñaawteef ndax nit ñi boobu daan jaam ay xërëm ak di jaam ay xuraafaat kon ñëw gi nga xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam ñëw fii ci àdduna ngëneel la goo xamante ne suñu borom moo ñu ko taxaw fay xalee moo tax ma ne bixal najaatun wal falaax maa sururi wan najaa bixal rabaax wasalaax maa xandi baax ñaqame guddi la goo xamante ne guddi bénéfice la ci jullit yi guddi xéewal la guddi fajuk aajo la waaye guddi mbégte la guddi la goo xamante ne ci la ñu fegoo ci ay mbugalu suñu borom ndax fekkoon ne maanaam ñu ko doon kon dara du ko jar moo tax mu ne awat xawaari xabarat xani ruwatin sabatat ka misli naarin ut fi at maamia i daqami guddi googu it làq na ay xar baax yoo xamante ne yu xotti baax la ndax ci jamono yu yàggee lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñëw amoon na waa Faris am na sawar wuñu daan jaam boo xamante ne jaam nañ ko lu junni at sawar woowu jaam nañ ko junni at yoo xam ne fayut moo tax nga dégg nga kamis li naarin ut fi at sawar woo xam ne fayeef na ko ci ngir juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waa Faris dafa amoon sawar wuñu daan jaam boo xam ne jaam nañ ko lu junni at mësul fay nga xam ne dañ daan jël ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy xamutaal bi nga xam du ma sa fay mukk sawar woowu nag guddi gi nga xam ne ci la alayhi salaatu wasalaam juddu sawar woo da nekk ka maj fay loolu bokk ci kéemtaan yi nga xam ne am na ci bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne kamis li naarin ut fi at maami ay ndaqabi ànd ak nag faruk naqarik tiis bokk na itam wa ayni saawatallati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami am na bërëb ndox bu nekkoon ca Saawa ñu koy wax bu ayratu Saawa di bërëb ndox boo xamante ni ne bërëb ndox bu rëy la woon bu yaatu lool amaloon leen njëriñ nga xam ne lu yaatu woon la lool waaye nee nag guddi gi nga xam ne ci la alayhi salaatu wasalaam gane àdduna bërëb ndox boobu dafa jékki-jékki niis ba mel ne ndox mosu faa nekk mu bokk ci kimtaan yi nga xam ne moom yàlla bëggal na ko alayhi salaatu wasalaam ndeysaan ngir juddoom bu tedd ba moo tax ma ayni saawatallati xan xazumat wa jëllati lil furshi qabla al millati wa suyirat kal adami waaye wa kan xidaadi suhubi tardan di ahli riyam xan sami axbaari nabi war a joxo bi na dem
turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farra khasiran yurim bi hizbihi dawakan bokk na ci guddi googu itam lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñëw doon ñëw seytaane yi dañ daan dem kaw asamaan di mujj ab xibaar waaw waaye bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom da leen tere asamaan yëpp mënu ñoo dem fenn mënu ñoo déglu benn xibaar moom ngay dégg ñuy wax ci alxuraan wa inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam'i faman yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasada ñun de daan nañ dem asamaan rek ñëw waaye nag léegi mënatu ñoo dem saa bu ñu demee ba jub asamaan rek suñu borom da leen yebal ay jumi sawara nga xam ne duñ mën a àgg mooy wakan xidaadi shuhubi tarran li ahli riyad an sami axbaari naji war a joxo bi na dem turida fiha bin nujum yaa ngi dégg ani samawati rajim wa farra xaasiran yurim mu mujj nag nekk ko perte bi daawakan moo tax mu ne sata'ina wulida xayru nabiyin xat bada yonent bi alayhi salaam bi nga xamee ne dafa gën a àdduna dafa am ak leer goo xam ne dafa jékki-jékki daal leer nañ Makka bañ a nekk Makka sax dañuy seen pare Xaysare moo tax mu ne sata'ina wulida xayru nabiyin xat bada salla alayhi man ada fu'adu bil hikami nuurun xazimun qad yara mu ne ak noor ak leer goo xam ne leer gu mag la goo xam ne dafa jékki-jékki daal leer naññi bi yonent bi alayhi salaam juddoo nga xam ne loolu kéemtaan la nuurun xazimun qad yara bi ñu xusuur Xaysara ba nga xam ne ña nekkoon Makka sax dañuy gis pare Xaysar ya nga xam ne moo nekk ca Room waaw man kaana fii ummil quraa makkata xayrul xurum koo xam ne ma nga nekk Makka day mën a gis pare Xaysar ya ndax leer gu leeree noonu loolu dafa bokk ci kéemtaan yi nga xam ne am na ci juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw moo tax mu ne nuurun xazimun qad yara bihi qusuura Xaysara man kaana fii ummil quraa makkata xayrul xurum waaye iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufi'a samkun lahu fartafa'a nahwa samal mukarrimi maanaam pare ba nga xamante ni ne Xaysar moo ko tabaxoon nga xam ne pare la bu mag bu réyul boo xamante ni ne kawe na ci wàllu asamaan yëpp nga xam ne pare boobu moom dëgër na dëgëraay goo xamante ne jàppoon nañ ne xanaa lii moom bu àdduna yi tukki rek mooy tax mu xar waaye maanaam caaxaan daa jëlu ku digg yonent bi alayhi salaam juddoo leer googu noonu ba mu ñëwee dafa xar moo tax mu ne iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufi'a samkun lahu fartafa'a te loolu kat kawewoon na kawaay goo xamante ni ne boo dem wàllu asamaan yëpp maanaam dafa kawewoon noonu yaa ngi dégg waaye guddi gi yonent bi alayhi salaam juddoo rek dafa di xar ngir lan kéemtaan suñu borom subhanahu wa ta'ala goo xam ne feeñ na mooy wala ne ku màgg feeñ na mooy iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufi'a samkun lahu fartafa'a nahwa samal mukarrimi waaye hatta sarirun kasara buur ba lal ba mu toogoon sax dafa dem hatta sarirun kasara li ajli xawli li nixtara ngir lan am tiitaange moo xam ne moo ko gaar nga xam ne lu rëy am na ci juddu gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne te wax ba mu xaree lal ba buur ba toogoon sax dafa daal di dem mooy xatta sarirun kasara li ajli xawli nixtara min nuuri afdalil wara ngir lan leeru ki nga xam ne moo gën ci mbindeef waaw looloo tax maanaam la laa di xar moo tax mu ne baxda salaatin laa tasul bil ali wa sahbil xudul wa biye jaddi sabil bilaa xidan aw alad xam naa kon dañu daal di taxawaaneegun foofu rek xam naa kon incha allah ba yeneen ñëwaat bu soobee suñu borom macha allah wax dëgg fa yàlla kàddu yi moom wax dëgg fa yàlla leer na lool macha allah